chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine. al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. ما عرف من الاعترف وما تناكر من الاعترف وعلى آله وأصحاب الأعيار وصلف أهل الفضل والصرف. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. yéen mbokki jullit yi nga xam ne yéen a ngi ñuy topp ci kër gi nga xam ne moom la tuddee al ibadatu wal xidma, seen mbokk daara la Mame Ngor Gueye Tivaouane moo la ñu nuyu di leen ziar bu wér, di ziare bépp jullit fa tabarakallahu, di leen ndokkelee ci weer wu tedd wii ñu nekk muy weeru gane àdduna sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di weeru gàmmu. comme li nga xam ne Mawlana Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu noonu la ko waxee woon, wa aamun summa sahrun summa yawmun ata fiihi l-hudaa qarnul quruni. ñu fas yéen ànd ak mbokku daara ji muy al ibadatu wal xidma wuy leen ci woote bi nga xam ne ci la ñu woo ngir fas yéene waxtaane jàmbaar ja sunu maam Cheikh Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu ci gàmmu ak naka lay gàmmoo fa tabarakallahu ak waajtaay baak yee ci aju yëpp rek. Seydi Hadji Malick diggante mag yéen ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy waxtaan boo xamante ne ki li koy defal nag seen mbokku daar la Mame Ngor Gueye bu Tivaouane ci ndigalu kilifa yi. ñu sant buur yàlla mi nga xamante ne moo ñu bind, ba mu ñu bindee yemu ci bind ñu waaye daf ñoo bind ba pare doon ñu ay xéwal di ñu xéwalee ko moom lu mu tuddee ni'matul ijaad wa ni'matul imdaad. ni'matul ijaad wa ni'matul imdaad nag Seydi Hadji Malick jàngal nañ ko. waaw mu mittina bi wujudil badr wil xadami, daf ñoo bind, mënoon ñu bind rek bàyyi noonu, waaye daf ñoo bind ba pare li ñuy alimenté di ñu doxal moo nu ko jox. xam nga mën nga jël oto teg, waaye oto bi nag essence bi koy dawal kooku leneen la. am oto taxut am essence, waaye boo amee oto am essence, oto bi soo bëggee dem day dem fekk oto bi baax nag. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag mooy suñu lépp fa tabarakallah. kon noo ngi julli ci moom di sant di ko gërëm, di ñaan suñu sëriñ Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu mi nga xamante ne moo nu fàggul yiwu tedd wii, mi nga xamante ne damay wax ne lu sori woon la lool waaye yóotu na ko xëcc ko ba mu jegee. dafa am ci mbir yoo xam ne foo am loxo bu la ko xëccal, rawatina loxo bi ko xëcc rek di loxo bu sell, di loxo bu laab, di loxo bu teey, di loxo boo xam ne loxo leer la. kon nag borom leer lu mu laal rek tabaarakallah leer da ciy feeñ. te Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam leer la, waaye Cheikh Al Hadji Malick radiyallahu anhu mi nu ko indi ba tam leer la. ndax Maodo dafa ñoo jàngal ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nuurun min an nuuri qad awda'tahu hikaman fa fiidu fara alaq yallaahu. leer la goo xam ne mi ngi bawoo ca leeru suñu borom. leer googu ne yàlla daf ko chargé ay xam-xam yu baree bari, xam-xam yoo xam ne ma ngay dotteeku di dotteeku rek ci mbindeef yi. kon mboolem xam-xam yi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ndey li, ci moom la doore mooy masdarul ulum. moo tax nga digg borom téere ba imam Busiri ne laka zaatul ulumi min alimil ghayb wa min hadi adama al asmaa. ilmul asmaa la xam, moom ne ko xamal wa alama adama asmaa kulla. waaye xam-xam boobu mu xam nag ci kan la dooree wala ci xam-xam ku mu jugee ci xam-xamu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. moo tax aadama ilmul asmaa lañ ko jox, waaye yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu jox ko ilmu sanaa, mooy xam naka lay taggee yàlla, naka la koy bàkkee. moo tax loolay tax su ëllëgee yàlla di ko tabaarakallaahu recevoir ko daal di ko takkal grade ya, asa an yabasaka rabbuka maqaamam mahmudan, mooy liwaal xam ne bi nga xam ne moom la koy jox fa tabaarakallaahu. kon nag kooku moom la ñu waajal gane addunaam fa tabaarakallaahu ngir fas yéene màggal ko. ndax moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëpp d'accord nañ altine la gane àdduna ci weeru gàmmu ci fukki fan ak ñaari fa tabarakallahu. Seydi Hadji Malick ne wa aamun summa sahrun summa yawmun ata fihi l-huda qarnul quruni. mu waxaat ne rabiun wassina fihi sahirun bi aami fiili yawman baada nuuni fa tabarakallahu. léegi nag Seydi Hadji Malick mi nga xamante ne moo nu indi loolu de kan mooy Maodo. huwa al imam
الأستاذ العالم العلامة وشيخ الصوفي الفقيه الفهامة قطب ومانه وفريد عصره وأعجوبة أوانه ناصر اللواء شريعتنا المحمدية وحامل اللواء طريقتنا التجانية مقدم البركة والخير صاحب السر الواضح والولي الصالح الشيخ الحاج مالك ابن الشيخ عثمان ابن معاذ ابن محمد ابن علي ابن يوسف ابن الدرامان ابن سير ابن بوبا ابن شمس الدين ابن يحيى العلقمي فتبارك الله هو بيدان النصبي سيد الحاج مالك رضي الله عنه mooy imam bi baatu imam nag mooy firi njiit comme boo gisee ci jàkka ji ñu naan imam ba li tax ñu tuddee ko imam ba dafa ne ci kanamu nit ñi waaye Seex Alxaaji Maalik wal imam mooy njiit moo doon jiite jàkka ja moo doon jiite darsu yi comme ni mu taggee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wal imaamu li masjidi wa suraami yonent Yàlla Muhammad ni mu doon jiite jàkka yi noonu la doon jiite xare yi waaye Mawlaana Seex Alxaaji Maalik radiyallaahu anhu moo doon imam ca daara ja waaye di imam ca jàkka ya di imam ca zawiya ba fa tabarakallahu mooy oustaz baatu oustaz doo arab baat la boo xam ne dañ koo arabal rek waaye mooy almahiru fi say mooy koo xam ne yeewu na ci mbir tey ba ci médecin bi tey bu demee ba yeewu ci mbir mi di ko doxal ñi taataan ci moom xam-xam ko oustaz lañ ko tuddee ba ci mécanicien bi chef bi oustaz mën nañ koo tuddee métier moo mën a gis rek boo demee ba ràññee ko ci ba xereñe ko mën nañ la tuddee oustaz waaw Seex Alxaaji Maalik al ustaaz la fi diin ku ràññeeku lu ci diine xam diine di borom xam-xam boo xam ne ala allaama la di borom xam-xam boobu fàddaaral fa tabaarakallaahu mooy borom xam-xam bu bari di sëriñ nag boo xamee tasawuf la xeeñcu di borom xam-xam boo xam ne dégg na fiq man yuridullah bi xayran yufaqihu fi diin di ku yàlla joxoon dégg-dégg nag ndax dafa am ñoo xam ne yàlla moo leen xamal boppam wattaqullaha wa yuallimukumullah xutbu la mooy xutbu wa maanaam tabaarakallaahu ñiy dund wàllu tasawuf xam ne mooy xutbu zaman ban maqaama la seen xaaji maa ne xutbu zaman doon waaye mooy doon faridul asr kenn la koo xam ne ku wéetoon na ci jamono la un ba amul deux di ujootu awaan yéemoon nag jamonoom lool ci mbaax gi ci xam-xam bi fa tabaarakallaahu waaye tasaare drapeau sariya bi nga xamante ne moom la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam indil ñu mu jël drapeau sariya bi firi ko tàllal ko ba muy folote fépp ko xam ne fu waay nekk rek yaa ngi gis ne si Xaaji Maalik folote na drapeau sariya waaye noonu la gàddoo nag drapeau tariqa tijaniya ndax sunni yun li muhammadin waaye ànd ak sunni yun li muhammadin sallallahu alayhi wa sallam waaye nag tijani yun la ci wàllu tariqa muy borom secret yu leer yi di nit ku baax di doom maam Ousmane ndax baayam mi muy tuddoon Demba Bunna Xuraja loolu moo doon turam waaye nag Seexul Xaaji Maalik radiyallaahu anhu moo soppi turu waajuram tuddee ko Ousmane yonent Yàlla Muhammad sallallaahu alayhi wa sallam def na ko moo ko roy ci rasulullahi yéen da nga daan gis ne ay soxnaam ñii dañ leen tudd ay tur mu ñu soppi seen tur tuddee leen beneen tur nga gis ci saxaaba yi ñoo xam ne dañu dugg ci diine ji indaale yeneen tur mu soppi seen tur jox leen beneen tur loolu nag Seydi Xaaji Maalik radiyallaahu anhu loolu tax mu tuddee baayam Ousmane moo tax ngay dégg ibnu Ousmane nga dégg sëñ xëy turee yem na Ousmana ca xasdam ba fa tabaarakallaahu maam Ousmane moom nag ki ko jur mooy ko tudd Muaz ku ñu naan Muhammad ku ñu naan Ali Yusuf di as siini ci dëkk waaye nag cosaanam nag xalxami la ndax boo xoolee doomu Samsuddin al-Xalxami suñu maam Abdul Aziz Dabakh radiyallaahu anhu am benn téere mu tuddee Zaadul Musammil ila hadratil Malikil Aziz Muqtadir bi muy xamle askanam ci wàllu baayam dafa dem ba ci biir ne wa haulaay abnaau Samsuddin tataabau kullan li nasri diini Seexul Xaaji Maalik radiyallaahu anhu nag mi ngi gane àdduna vers 1853 donte bari na ay wuute ak ay wax waaye nag bi nga xam ne ñun moom lañu indil mooy bi nga xam ne sunu maam Cheikhul Xaaji Abdul Aziz Dabakh radiyallaahu anhu moom la indi ca Awdahul Masaalik bi nga xam ne mi ngi jàngale kan mooy Seydi Xaaji Maalik ginnaaw bi waajuram génne àdduna ndax
dañu wax ni bii ko yaay mbéemoree ba mu nekk ci biir yaayam toll ak ñaari weer jàpp ñetti weer ca la bàyyam génn àdduna muy maam Ousmane. maam Ousmane nag teel na génn àdduna ndax mi génn àdduna ci ay fanweeri atam rek moom la génn àdduna. maam Ousmane moom nag dafa dénkaane woon ne soxnaam si di soxna Fa Wade Wele su amee doom bu dee góor nañ ko tuddee turu sëriñam ba muy Cerno Maari Saw, su dee jigéen ñu tuddee ko turu jigéenam ma muy soxna Fatima fa tabarakallah. Aziz kan soo gisee sa nga ne ah yow de sama turandoor nga waaye de sama toomaa nga waaw loolu léegi la moo tax ñu ne Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu turandoor la ci imam Malick waaye tur bi ko bàyyam jox nag mooy Cerno Malick Saw fa tabarakallahu. moom maam Ousmane nag da doon baagante diggante Jolof dem Gaaya léeg-léeg mu jógee Jolof dem Gànnaar di sàkku xam-xam di wari téere lislaam yi. am bis nag mu daal di jógee Gànnaar yoolu téere yu bare bari ay valise mu dajeeg góor gu magga borom xam-xam bu rëy ba fa tabarakallahu muy Mouhamed Diop Khoudia ñu gën nga xam ci Mor Khoudia Kumba alkokki ki nga xam ne moo taaril kokki daar mu ne ko da ngaa jógeem ci tukkim indi téere yu bari téere yi moom foo jëm ak moom mu ne ko téere yii de laytaay la boo xam ne da koy waajal pour doomam ji yi nga xam ne tey incha allah bu yàlla dogalee mu gane àdduna mu nekk loo xam ne tey moom bu ñëwee dina am ci lu mu sukkandiku. moo tax Maodo boo gisoon xam-xamam yaatu mu doon tudd ay téere yu baree bari yoo xam ne ca ñam moromanteel wala ñam jamonanteel léegi gis téere yi muy tudd tabaaraka daawuñ ko tudd parce que dafa teel am ay téere ndax dafa doon ay téere waaw. moom Cheikh Seydi Hadji Malick radiallahu taala anhu koo koy woy juróom di maam Ousmane. kon Maodo doomu borom xam-xam la waaye nag doomu jigéen ju baax la muy soxna Fa Wade Wele. soxna Fa Wade Wele rek jigéen la joo xam ne mu doon sonnal nit yàlla yi di sonn ci daara yi ci loolu sax moo ko yóbbu ba mu Cheikh Omar kene bi mu ñëwee Gaaya maam Fa Wade Wele bokkoon ca ña ko doon toppatoo di fóot ay yéreem di ko toppatoo ci wàllu ñamam ak wàllu naanam fa tabarakallahu ba Cheikh Omar bég ca daal di ko ñaanal daal di bégal rakkam ja muy maam Alfahima Yor Wele xamal ne ko kii de sa jigéen bi am na gën a góor buy jugee côté gànnaar di ñëw fi jaaree fexe leen daal bañ dox say digganteem ak soxna si ndax li nga xam ne tey moom laay yor ki ko fas yéene mottali ci jigéen ji lay juddoo fa tabarakallahu yàlla dogal loolu maam Alfahima Yor Wele taxaw doxal ndénkaane bi nga xamante ne moom ko Cheikh Omar Fouti radiallahu taala anhu dénk ba li xew-xew moo tax keroog bi nga xamante ne delluwaat nañ ci Cheikh Omar di ko ziare daf koo gis rek ne ko Alpha jërëjëf kontaan naa sama ndénkaane mat nga xale baa ngi ne moo ngi gis biir yaayam kii de insha allah mooy ki nga xamee moo fas yéene wuutuma malaa na wasifa yi dana ko tàmbali fii ba xeer wa ca doj wa ca ngoro fa tabaraka kooku mooy Cheikh Seydi Hadji Malick bi li ëpp ci borom xam-xam yi nangu nañu ne ci la gën a àdduna nag mooy naa mu daal di ko def cérémonie bu mag a mag feeñal mbégteem bokk ko ak i mbokk taalibeem ak i mbokki daaram ndax Seydi Hadji Malick daaru wax taalibe mbokk daara la doon wax fa tabarakallahu suñu ñëwee mu jàngal ñu kuy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngal ñu fi mu doon jaar ni mu doon doxale na la nekkoon ci pénc mi na la nekkoon ci ay njabootam parce que dañoo war a dund te itam suñu dund dafa war a tegee ci base te base bi wér mooy ñu roy ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana waaye liman kaana yarju llaaha yawmal aaxir Maodo xam ne nag kenn mënta dem fa yàlla te mënoo jaar ci Seydina Muhammad moo tax mu jël yéen Muhammad rek teg ci kanamam bëtam teggu ci rasulullahi daan na wax ne yéen sallallahu alayhi wa sallam mën na ma ëpp tànk gën maa yaatee waaye fu mu teg rek fa laa fas yéene teg daan wax moom Seydi Hadji Malick lépp lu ma def rek nga xam ak nga ñàkk a xam dama ci yéene fas yéene roy ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci noonu nag ca la doxalee ba ci gàmmu gii yéen ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy njëkk a gàmmu ndax koo xamante ne altine bu jot nga woor ko ñun laaj ko ne ci laa juddu lim ci ay ngëneel a fa tabaarakallaahu kon nag rawatina ñun ñi nga xam ne ñoo ne ci ginnaawam ñu feeñal mbégte mi tabaarakallaahu fas yéene gàmmu gi nag pour lan jàngale rek la jàngale yéen ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu gën koo fonk gën koo bàyyiwaat xel fa tabaarakallaahu